bismillah wa mbake waaw gaay ndongay nak canada ñom mo safa ibrahima depuis mercredi ba legi ñu may wax neema señ bi defal li ci xaar ci mass bi waaw defal li ci xaar ñu xol final bi do joxe saraxi waaw bo bele nañ ci insister man leen waaw inshallah da nañ ko def ay nak li ci xaar bi def nañ ko ci guddu aljuma waaw bañ ko defé nak mbake dem ci guddu aljuma ji xam nga guddu aljuma ji dem dafa barkel waaw ndax moy premier ci wéru rajab bis bi ñëk ci wéru rajab bis bu baax la bis bobu bisu leer la ci def li xaar rek mom suñu borom mëna la wone bu bari bañ ci defal li xaar bi nak ngir final bi li ngi suñu borom wan ngir coupe bi ñëw sarax bi nañ ko tewlu bu baaxa baax te genn ko sarax bi ñetti pom la pom bu vert pom bu jaune ak pom bu rouge bu ci ne nak day am 5 banana vert waaw ñu gennal ko 22 jours yépp ñu ëmb ko ci drapeau Sénégal bi ñu def ko fananal ko buñ xé sarax bi lool buñ ko défé ci carton yalla yërmë dem coupe bi dina fi ñëw xam nga ñu ci bari duma ci bëgg di wax sa waye makké xam nga buñ daan waxtaan ci bari ci ñëlbeen bi ba am ku gennoon audio né équipe bi du dem demi final ak bu démé nonu di wax xana né la équipe bi man na dem final ak sa inshallah dana dem final ay la équipe bi dem final lu du problème am mais équipe bi li problème moy jël coupe xam nga sa suñu démé final xolal équipe ñi dajara manam ñun ñoo leen physiquement ak ci techniquement ñun ñoo leen man wa sa su nek rek da nga gis ne ay erreur ak détail yu ndaw ndaw ak ay manque mal sens yoy moy tax manam coupe reti ñu da xamne kon coupe bi chaque fois da fa melni day dem ba team ni mais day am lutax bi ñew sarax bi nak buñ ko défé ci carton yalla gërëmën dem waaw drapeau bi dana yëkëtiku te coupe bi dana ñew sarax bi mom dañ ci gënañ ko gaawé waaw mu ngi non bu ko défé sarax waaw kay sarax bi ñu bamtuat ko pombe verte pombe jaune pombe rouge bu and ak 5 banana vert 22 jours yëpp ñu gënël leen ko ñu ëmb ko ci drapeau Sénégal bi han takku ko gënë sarax ko lool buñ ko défé ci carton yalla ak yërmën dem inshallah rabbuna taala danañ yëkëti coupe ta drapeau Sénégal bi bisu final bi di dimanche drapeau Sénégal dana yëkëti ko ta ndam dana ñëw inshallah bu ko défé yeen ndongay ñi doon la ci sarax ba ngogu kon